salaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki amateurs yi mbokki turfistes yi dikkate nañu ak yéen fii ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar li fi xew nag dee su ko waxati rawante fas powum noobul boobu nga xam ne tubaarkàlla képp kuy jàmbaar te ngar mi nekk ci saw yaram tubaarkàlla bëgg nga cee bokk dimanche bi passé nag ci lañ jógee ci grand prix Lonase ñu jëloon ko daal di koy déjee ki nga xam ne mooy directeur Lonase di Amadou Samba Kane tey jii nag tubaarkàlla ñu dikkati ak yéen fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gagnant yi ñu ngi Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar maa ngi ànd ak waa Sen TV Sen Télé Sen TV ci émission Njaabal ànd ak sama caméraman nag Maar ñu dugg ci biir rek tubaarkàlla daal di indil li nga xamante si ni jox leen li ngeen xam ne loolu la ñu indil fii ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar jàkkaarloog ñi nga xam ne tubaarkàlla ñooy propriétaires yi ñooy jockey yi waaye ñooy amateurs yi jàkkaarloog fas yi waaye jàkkaarloog tubaarkàlla ñi nga xam ñooy juges yi ku ci mel ni Soumaré nekk ci kaw tubaarkàlla te yor photo finish bi yooyu yëpp dina leer Sen Télé Sen TV moo koy wane waaye sama cameraman tubaarkàlla Maar mu xarañ mi moo koy génne Maar dégg nga wax ju rëy jooju Serigne Diéré wax Serigne Diéré daf maa woo ni ma kaay mon ami mon frère tous bi yow laa ko tuddee. sama cool bi yow rek laa ko tuddee li ma ki njëkk a tëgg yow laa ko tuddee. cool bi Cheikh Ndiaye la tudd. Cheikh Ndiaye la tudd bis ni ki tey. ci am ñetti at ñoo koy daw di plus de 3 ans yi numéro 1 di Ndeye Fall nag Ndeye Fall 3 doomu Rapidosi la Samba Kodo Diop moo ko moom numéro 2 di Coro nag doomu Payster Beurre la Ali Thiaw moo ko moom Coro mooy xacc boobu noonu di rom xacc bi di rom koo koy Coro numéro 3 di Rajab nag doomu Bermeko la Aboubacar Sadikh Diagne moo ko moom di met Souleymane Diagne bu baax boobu numéro 4 Mama Cuuc la Mama Cuuc mi ngi noonu di rom doomu Masub la numéro 5 di Daaru Sam doomu Zimal Kamo la numéro 6 Lat Dior Ngone Latif Diop tubarkalla Lat Dior Diop waaw doomu Acten Silenko la Ibrahima Ndiaye moo ko moom numéro 7 Adja Cheikh Soleil de Mini moo ko jur Mouhamadou Lamine Diop moo ko moom numéro 8 Taïf doomu acteur célèbre la gars yi jóg nañu Alaaji ma Diop Mbaye Peex kooku nga xam ne tubaarkalla moom la ñu seet noonu muy la ñu Adja Cheikh la Adja Cheikh moo jug noonu. waaw Adja Cheikh moo génn waaye in nañ Taïf nag waaw Taïf ñëw na ci kawam nag léegi Taïf dikk na jàmbaar ji ñëw na nag léegi tubaarkalla yii fas ñooy fas yi am ñetti at ma Diop Mbaye yii fas ñooy fas yi am ñetti at moo génn noonu waaye ki nga xam mooy deuxième position mooy Taïf waaw Adja Cheikh moo nekk troisième position ma ngay feeñ rek nag. mooy 3 ans yi waaw ñu war a daw 1650 mètres. moom la ñu war a daw ma Diop. gars yi ñu ngi noonu ndeysaan ñu ngi nii ci 200 mètres bi. ñu ngi kàbbaru si ñu bu ñëwee dañuy dellu ma Diop Mbaye. ndeysaan. waaye Mama Cuuc mi ngi toog rek 4e position nag. mais tribune baa nga yuuxu de lu xew. ma Diop Adja Cheikh ci aras bi Adja Cheikh ci aras bi. Masor moo ñëw. waaw daw nañu Rajab nag. Rajab ñëw na ci seen kaw. mais Rajab nag day waaj a nekk ci weeram foofu ñu ko dawal. Rajab xam nga ñu ngi dem si ci weeru Kazu Rajab. ndeysaan di si ziar baax sëñ Ousseynou mu sëñ Ateex mu sëñ Fallou. ndeysaan léegi laa jóge ci suñu culturel am baax. ma sorewut ak koor. non moo koor di jëm benn. sorewu ñoo lang yam wuti tàndarma. ma Diop Mama Cuuc ñëw na nag Mama Cuuc dikk na ànd ak ki nga xam ni moom mooy Daaru Minam mu mel ni Rajab dañ ko delloowaat waaye nag ba tey terewul na nga koy dawal ca aras ba ca digg taalal ma léegi nag jàmbaar ji dikk na ci seen kaw ñoom ñëpp nag jàmbaar ji dikk na ci seen kaw léegi nag Mazor génn na léegi Mazor génn na ma jóg. Mazor a génn nii ndeysaan Mazor a nekk noonu ci kanam Mazor a nekk ci kanam waaye lu wax rek gaa yaa ngi koy suul
gaa bu topp nañ ko oh mais am na benn sook bi daanu am na benn sook bi daanu. am na ku daanu ma Diop Mbaye am na sook bi daanu Major mi génn nag doomu Danakër la Danakër doomu Zamindar la fas yi nga xam ne moo génn baayam dooro li ca Italie moo fi indi baayam ñu koy wax Danakër waaye mu teg ko ci loxoy ku baax di Mansour Sylla moom moo génn nii Major génn na. ndeysaan Major ak noonu teer si mi ngi teer si premier numéro 10 Major Mama Cuuj Daaru Sam Mama Cuuj Daaru Sam ma Diop Mama Cuuj Daaru Sam Mama Cuuj raw na Daaru Sam topp na mooy Mama Cuuj Faal nag xam nga bokkur si IB ba léegi dafay def ay performance ndax bu ñu fasoo ñuy wax dalinkoor waxtu wu génnee bu rawee moom moo koy deuxième tey jii nag bokk na ci ñi ñuy wax ay favori yaakaaroon ni sax moom mooy raw waaye gis nga li ci yàlla dogal dafa mujjee daanu ma Diop Mbaye 3 ans yi dafa nekk tëkkale boo xam si ne fi ndol yi kenn rawagul sa morom 3 ans yi fi ndol yi ñoom ñëpp tey dimanche bi kii lay raw dimanche bee kee raw même naanu góor yi noonu la demee même ba ci groupe 2 ba ci groupe 3 ñoom ñëpp noonu lañ demee kenn xamagul kenn moo ciy vainqueur loolu nekk nag loo xam si lu am solo la. macha allah sax ci tëkkale bi la bokk macha allah ci tëkkale bi la bokk. ci tëkkale bi la bokk loolu nekk loo xam si ne luy avancer course la parce que chaque jour ñu diw naa nga may raw chaque jour diw naa nga may raw loolu du neexul course. loolu maanaam rawante daal. rawante loolu la neexul course. xam nga rawante Cheikh Ndiaye awante la ñu wax waaye 300 yi kenn du nekk xalifa général chaque dimanche ak kii toog ci fauteuil bi ñu siyaare la waaye nag Cheikh li ma jooy. mooy ñaari dara yi. ñaari dara yi waaye yaay boo leen fekkee woon ñaari dara yi dañoo bokk ndey dañoo bokk baay. ma Diop rajo ba ngi noonu. waaye tey xam nga maar lañ nekkal. xam nga Serigne Fallou mooy. Sen TV dañ ko def entrée. benn lañu. def ko maar. jokkoo ko maar Sen TV. ko met maa ngi ziar baax. maa ngi lay delloo ziar. met man daal juste rek benn question rek avancement wu Rajab daal laa bëgg nga wax ma tubarkalla tey jii ni mu dawee. waaw en fait avancement bi dafa am condition yu bare xëy na yu ko indi parce que le cheval se cherche li mu wane woon daaw bi course ubbee ren wane wu ko pour diverses raisons ndax fas wi fi may wax ak yow nii tey mu ngi doogay am 2 ans 10 mois mi ngi dawandoog fas yoo xam ni am nañu 3 ans et demi pratiquement ñoo xam ni mois de juillet prochain ñu am 4 ans. donc xam nga fas wi fasu 2 ans la en réalité waxal naa ak entraîneur bi ci nawet wax ko ni ko le cheval est volontaire loo ko laaj dina la ko jox mais il faut éviter de tomber dans le travers mooy nga laaj ko loo xam ni waruloo ko laaj ba indi benn ci moom te loolu moo daloon fas wi ci ouverture course yéex nañu am piste ronde bu ñu jaabale de telle sorte que aller retour bi xale yi réglé wuñ ko dañ koy dem jël ba mu jeex ci fas woo xam ni booba. présentation bi. numéro 1 di Cotonou 2 doomu Soleil de Minuit la Moustapha Bao moo ko moom numéro 2 di Aji Khady Diop Gerglas Beer moo ko jur Khady Diop moo ko moom numéro 3 Sen TV Amar suñu teel a ngi noonu numéro 3 Sen TV Sel Doton moo ko jur waaye Ali Thiaw moo ko moom numéro 4 Makka barkalla macha allah numéro 6 di Mantulaay numéro 7 Salafal Fari numéro 8 Dolly numéro 9 Ali Salam numéro 9 Ndogal Dolle ngi noonu numéro 8 bi mooy Dolly. yii fas nag Alaaji ma Diop Mbaye 2200 mètres la ni daw yii fas mooy point de 2 ans yi fas yi nga xam ni tabarkalla Baye Guèye ñaay ku génn sa morom bakkan sa morom ñàkk na la ña nga ca départ ba Sen TV daw si na ci groupe bi waaye maar sunu télé bi tabarkalla sunu télé baa ngi ci biir groupe bi Sen TV la mooy numéro 3. mooy numéro 3 ci fas yi waaye Sen TV mooy numéro 1 ci télé yi mooy numéro 3 ci fas yi waaye Sen TV mooy numéro 1 ci télé yi Sen TV daw si na ci point de 2 ans yi mooy numéro 3 ci fas yi waaye départ ba daanu na départ ba daanu na oh am na fasu daanu yàlla na ci yàlla def jàmm loolu yàgg na ci fas waaye ki génn mooy Cotonou Adja Khady Diop ñëw na ci moom Adja Khady Diop dikk na ci moom. Adja Khady Diop Adja Khady Diop génn na Adja Khady Diop génn na Khady Diop ko moom mi ngi ci kaw Salafal Fari moo daanu nañu gaaw jëli jockey ba loolu yàgg na ci fas dawal na Adja Khady Diop dafa daw vitesse ci kaw Cotonou Adja Khady Diop dafa ñëw ci kaw Cotonou waaye ba léegi Cotonou moo génn Cotonou nag xam nga kan moo ko moom. waaw Moustapha Bao
mbaaw mag bee ko moom yow ñooñu min nga leen ndeysaan yëpp nga département boobu di segg jaayu na Moustapha Baaw ko moom kut na nekk ci kanam waaw fasu njambe jeey liir ko moom it laa ilaaha illallah ay wii mool way laa ilaaha ndeysaan mais ba léegi kut na nekk kanam Mantulaay moo nekk deuxième position njambe jeey moo ñëw deuxième position moo jom mbay peex Mantulaay mu Njambe Jeey Njambe Jeey moom macha allah barkalla macha allah waaye ba léegi kii nekk deuxième position kii waaw Kutunu day bañ moom mooy favori bi course yi ba léegi moo leen di raw ba course yi ba léegi moo leen di raw mooy favori bi dañuy xool kayif ni kan moo jël deuxième ak troisième na dafa njortu daal nokkutoo gaay waaw waaw noonu la nokkutoo da leen nokkatu barkalla Moustapha borom Baddo Malène ci 200 mètres bi mu ñëwee teg bu ñëwee dañuy téye Kutunu génn Kutunu Adja Khady Kutunu Ada Khady Kutunu Ada Khady Kutunu Ada Khady Kutunu Adja Khady Kutunu Ada Khady Adja Khady